kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant boole ci di leen ziar may nuyu bu baax a baax waa Sénégal di leen dalal ci seen journal des faits divers ñu koy wax xalaas di nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam Boubacar maa ngi lay nuyu man tamit bu baax a baax sant la gërëm la nuyu Mamadou Ndoye Bane di nuyu waa Sénégal gi yëpp nag Boubacar. jërëjëf may nuyu Ndoye Bane bu Sénégal Ndoye maa ngi lay nuyu. boobu nuyu ma ni ma daan nuyoo rek sama muslaay la de. maa ngi lay nuyu Ndoye Bane bu Sénégal salaamualeykum Sénégal sëñ Touba ngi ci biir sëñ Bass Abdou Khader nga ci biir Cheikh Bou Kounta Ndiassane nga ci biir Sénégal sëñ Abdou Khader nga ci biir Sénégal ñëpp ngi ci biir Ndoye Bane bu Sénégal. baax na maa ngi lay ziar bu baax di la béggee di nuyu lom da ngaabu di la jox cër bu mat sëkk di kontaan ci bopp di la ziar bu wér. di ziar auditeurs yëpp ñaa ngi leen di jox cër bu baax a baax a baax jaayëf. xanaa fait divers bi njëkk moom mooy li xew stade xanaa. loolu kay romb na fait divers. kon romb na fait divers. loolu kay drame national la. lu romb fait divers moom ci beneen émission xanaa la war a jàll. damaa waaru ci mim réew. waaw. ñi ngi jàll waa Mbuur bu baax. di leen jaar di leen masawu di bokk ak ñoom naqar wi. nga li doyen Abdoulaye Diaw wax tey RFM ci suba. nee na j'ai honte. bi nga xamante ne ji bokk naa ci ñi tax waa Sénégal bëgg football parce que bëgguma woon football bi dund lii. dëgg la. Papa Abdoulaye Diaw. non wax na wax ju am solo. dëgg la. Boubacar doy na war daal. man daal li ma ci wax mooy. doy na war trop. su mbir xewee dëkk bi su mbir xewee ak lu mu mënti xewee état moom da cee am responsabilité am mais man li may gën a ñor mooy nañ yar sunuy doom. baax na daal nañ yar sunu njaboot. baax na daal ñan yar jeunes yi. baax na daal am na luy raam di ñëw. baax na daal bis bu ñëwee état munu ci dara. dëkk bi ni muy doxe li may gis ci campagne yi di ko gis ci stade yi di ko gis ci làmb yi muy am ci yenn bërëb foo mbooloo ne rek. da ngay gis jeunes yi di def loo xam ne maadu day taal te kenn ku ci nekk ci kër nga génne am bàyyi fa ndey bàyyi fa bàyyi. président boo fi mënta am chef d'état-major des armées boo fi mën a am directeur police boo fi mënta am directeur gendarmerie boo fi mënta am te yaruñu jeunes yi lii rek moo fi am. bu ñu fubalee lii nii la ñuy def. bu ñu basketee. nii la ñuy def nii la ñuy def. bu ñu làmbee. waaw nii la ñuy def bu ñu nawetaanee. nii la ñuy def nii la ñuy def bu ñu dugg kaar nii la ñuy def bu ñu jéggi tali. nii la ñuy def bu ñu dajalee pour meeting nii la ñuy def bu ñuy politique nii la ñuy def voilà. mais il faut Sénégalais c'est des questions d'éducation bu ñu demee sax ci événement boo xam ni événement wu diine la. foog nga dégg ci loolu. bu xate fenn rek la ñu normale banque ak armel suñu demee banque dañuy normal suñu demee ci armel dañuy normal feneen fu ñu mënti dem lii lañ fay def. lii rek. banque yi sax léeg-léeg nga gis ci xamadi goo xamante ne da nga naan lii. non non nuñ ko mëne gis nga indiscipline bi ci dëkk bii bomb la bu nekk di jóg te il faut gars yi di régler ko ni ñu koy régler mooy tey jii koo jàpp da ngay gis benn waay buy agressé fii yor jaaseem di agressé police jàpp ko ñu yóbbu ko commissariat même pas 30 minutes nga gis 30 personnes yoo xam ne ay mbokkam lañ ñëw taxaw fu ñu mënti xam di woote intervention ñuy woote te xamoon nañ li seen doom nekkee. xam nga bu baax a baax li seen doomi nekk. doy na war réewande gi ci réew mi jéggi na dayoo de ëpp na dafa ëpp. éducation. ban ñun suñu problème mooy luñ dugg ëppal ci. nee naa la fii Sénégalais leneen rek lay dugg te du ci ëppal muy julli. ak jaamu yàlla. mais bu dul loolu leneen luñ dugg dañ ciy ëppal xam nga ne match bu toll ne final. ñu war koo ñëw finalu. ki gagné yóbbu ndam li bëgg. ki perte xam ne am na méritu yegg si ba final parce que jekkul-jekk dañu ne ko da ngay dem final. et puis xam nga luñ mën di doon. dañ ne coupe de la ligue bu Sénégal yëf yi génnu réew mi. yëf yi génnu réew mi. mais am na loo xamante ne ji ci gis-gis te gis nga. affaire bi daa tombé ci coupe ligue bi rek da caa tombé rek. gisoo sànq démb bi affaire yi amee dama publier sama Facebook dama ne l'indiscipline une vertu ou un vice au Sénégal ñi naan ma vice la ñi naan vertu la jikko la. dafa am loo xam ne mi ngi nekk di dund ci sunu yaram. xam nga Boubacar lu gën a doy waar loo xamante ne ji dafa war a jàngal ñu bari. ñi faatu fuñ dëkk. Mbuur. stade bi kuñ ko tuddee. Demba Diop bu Mbuur. jeex na ñu koy waajal mémorial sax. doy na waar daal. Sénégal benn bopp la. yar daal. Sénégal benn bopp la. yar. yar bopp yar. yar. ñeent yi. ñoo nekk di ronger Sénégalais yi. indiscipline. hypocrisie.
nu mu tuddati. Méchanceté. mensonge. ah. des na benn. ak kiñaan. méchanceté mooy méchanceté iñaan. yal na yàlla jox ñeent yi nii. ni mu nekkee dina ronger ci réew mi. te nit ñi rendre ci compte soo ko waxee ñu ni Ndoye Bane wax ni loo ëpp wala Mouhamed Ndiaye waxati ni lu ëpp mais c'est ça la réalité. te xam nga benn baata ngi ñu koy wax ànduma ci naam fuy mbooloo daje takkaree dañ faa war a bari d'accord na mais yar bi nga wax Boubacar fu mu am. yar rek soxlawul li mu takk der parce que lépp yow loolu la. li nga bëgg a def tey bu fekkente ne boo gisul takk der doo ko def boo gisee doo ko def mais kon jarul ñuy bëri. Mouhamed. dañu waxante dëgg. Mouhamed te gis nga bi yëf yi amee. bu takk der yi sàggane woon joueurs yi. kenn waxatu ko. gis nga boobu ñu bëri ci seen éléments yi. boo xoolee yenn vidéo yoo xam ne sax génnul ci télé yeeg yooyu. waaw ñi ngi concentré woon ci joueurs yi. man la. ci bisu Dakar dem dikk lañ leen dugal génne la. xoolal éléments ya fa nekkoon sax c'est des ay éléments yu jógee Thiès la GMI bu Thiès la yu nekkoon formation. ak ay américains. ñoom lañ indi ci stade bi. xam naa ñaata lañu woon et tout ak di ñuy seen formation fu mu tollee mais boobu. tey ji dee gi xam nga am na ñu naan policiers yee la ak ñoo toog seetaan. tey ji policiers yi. suñ ko laaloon kenn. ñu ne police. ñu ni policiers yi rey na nit. indil leen ay problème takkal leen gis naa moo tax am na affaire fu muy toll ne waxoon naa yàgg naa la wax fii ne la police ak gendarmerie population bi ñoo leen désarmé depuis 2012. ñemee policiers yi ñemee gendarmerie yi depuis 2012. moo tax tey jii am na mbir fu muy egg policiers ak gendarmerie yi dootuñu jël seen responsabilité di def yenn yi ndax ci suñu amee. accident mais loolu nag warul. du warul du yoon. gis nga maintien de l'ordre. waaw dafa am ay du ma leen jàngal dara. parce que moo ñu gën a xereñ. mais dafa am ay stratégie yooyu doxee. d'accord voilà mais bëgguñu cee dugg di ci des. dëgg la ci koo xam ne yow ñun ñoo la ne aar ñu. waaw donc loolu moom wax. soo leen aaree nag ba am ci def ci benn faute. waaw am ngay problème ci kaso bi ngay deewee gis nga am na lakk gu am Jurbel. benn sapeur dem na di fay lakk ga ba dee ca déggoo kenn ku ko wax. kenn jooyu ko. policier ak gendarmerie ak sapeur ak garde pénitentiaire suñu deeyee ci réew mi ci seen liggéey doo dégg kenn wax ci. mel ni ñooñu bokkuñu ci réew mi te ci seen biir liggéey la ñuy defi faute docteur bi day faj nit ba def ci erreur mu dee est-ce que di ngeen dégg kenn topp ko. slogan sapeur pompier xam nga lan la. sauver ou périr. waaw. ma ñu tëj mais nit ñi wax chapitre ko boobu métti lu ko et tout. ñu tëj chapitre daal boobu. dañuy masaw bu baax a baax waa Mbour. ñaan waa Wakaam ñu delloo si seen xel. ñi nga xam ne ñoo yor footballu Sénégal lu ñuy defat nañ ci jël ay matuwaay. te yar suñu doom yi. yar suñu doom yi Nelson Mandela moo ne woon. l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde. waaw wax na dëgg de. Nelson Mandela. wax na dëgg de. ñu tëj boobu chapitre tëjee ko foofu di massawu tamit Pape Seck mi nga xam ne mooy wax ak Ablaye Diaw yaayam dafa génn àdduna. fële ca Ndar. ñu koy massawu bu baax a baax di ko jaale ci turu groupe Futur Média yëpp directeur Alassane Samba Diop ak ñoom ñëpp. xale yi ci kër yi la ñu jóge nañ leen yar rek mooy lépp. xale ki lay yar su yarul nooy yaroo. dëgg la mais ban yar rek. moo ci ban gis nga dafa am loo xam ne lu bëri loo xam ne yow jomm nga ko. ndax da ngaa ragal sa papa ba tey dama ko wut a def. man jomm naa ko ndax damaa ragal sam papa ba tey. kii chaque jour ma dégg ko mu ne yii loolu ñemewu ma ko ndax sam papa. waaw loolu dem na moom. chaque jour ma dégg ko mu wax ko. xoolal nga sa papa du la dóor. déedéet du la def dara mais jomm ngaa. def yenn yi ci kii bi te gis nga nag xam nga lu xew lu ñuy état mais état na jëlawu yat ginnaaw lu xew ci ak ndoddam lañ koy teg na jël aw yat. na jël yat teg ko ci gone yi ginnaaw gone yi seen mbokk yi yaruñu leen seen seen yaay ak seen papa yaruñu leen dañuy génn yor jaasi te tabaski gaa ngi jub si na ministre de l'intérieur bind décret tere jaay jaasi ak jaay paaka yi ci mbedd mi. kon lu ñuy rende lañ set. nañ ko ku ko bëgg a jënd nga dem ca quincaillerie nga jënd ko. da ngay dem mais yor paaka yor. dafa am fu ñu koy jaayee. vraiment. pistolet dafa am fu ñu koy jaayee. waaw. paaka dafa am fu ñu koy jaayee. waaw jaasi dafa am fu ñu koy jaayee. arme blanche nga yor ko ci dëkk bi ni taxawal di jaay yor 172 paaka ak jaasi naan boobu sa kaay ma jaay la paaka ak jaasi. aywa bisimilah. ñu yemale ko wala agresseur yëpp jëndee jaasi. bisimilah gars yi li ñu yor ci jaasi bëri na da ngay gis kuy dox rek génnee jërëjëf Ban jërëjëf Mouhamed fu ñuy tàmbalee. benn mbir bu doy waar. xale bu jigéen bii caméraman la pour ne pas dire caméra woman. àndoon ci caravane ay politiciens yu doon def caravane télé ba muy liggéey yónni ko ca ne ko demal couvrir ñu. xale bu jigéen bi nekk ci ba mu yàgg caravane bi am tuuti bi coog mbaaloo attaqué nañ kook attaqué wuñ kook song ak buñ ko songul. comme xam nga ñi caméra ñoom image leen gënal li Alassane Samba Diop naan sama denrée alimentaire bi ëpp sama denrée bi ëpp solo mooy information. caméraman yi image moo leen gënal loo mën di gis. dëgg la
fekk ci oto bi mu duggoon am na benn waay bu mu toogaloon ñu ngi doon waxtaan ay Seydou Gueye man lii ak Bamba Fall def lii ak kii def laa kii def laa ñuy waxtaan daal ci biir oto bi coow li jollee mu jël poste kii bi mu yoroon porte-monnaie bi mu yoroon ak bagage yi. ne ko téyel ma. jug jël caméraam teg ci mbaggam di filmer. daa filmer ba pare xool waaja ne ko foo ma tegoon. waa ji dem naak yëf yi dem naak yëf yi. waaw waa ji moom lu mu doon def si caméra ak si auto caméraman yi. mais xam ci équipe campagne bi la bokkoon. nee nañu xam nga léeg-léeg rek buñ taxawee fenn place manqué da ngay ubbi oto ñu ne la dugal nangam sangam te ñoom nee na ci équipe bi lañ bokkoon. pochette ba 300 000 nga ca. ay këyitam a nga ca. mais nag yàlla da koo nattu ndax xale bu jigéen bi image yi mu doon filmer waajaa nga ca. waa jox nañ la film bi. non dinaa la woon photo yi mi ngi ci sol benn chemise ni nga may tooñ rek karale. takk ci benn chaîne waaju ñuul la. boo xoolee sax xam na kanamu trian la. est-ce que xaw ma ko. waaw dinaa la ko woon après bàyyil ba Matar pare ci lee muy def. léegi nag moom nee na. au delà de moom photo yi ma yónnee sax. nee na mi ngi ak image yi. te nit ku nekk nit nga. te soxla bu la taxee dugg ci loo xamul bu sa der yàqu nga rëcc ko. na ko waaj indi laatal xaalisam ndax xaalis moomu ko. sax ci journaliste wala caméraman sax daa wóorul. mais déglul femme bi. ayca bisimilah. démb dama demoon ci caravane Mame Mbaye Niang bi ak Seydou Gueye ak Cheikh Ba Medina bu ñu demee ba ci caravane bi noonu ñu continuer di dem maag waa ji ñu ñoo bokk rek oto bu ñu nekk mais dafa gentil ak man parce que mu ngi may jàppale téyel ma bagage yi du genre affaire yooyu ñoo nekkoon. ba ma koy tooñ mu naan ma Seydou Gueye ma naan ko Seydou Gueye Bamba Fall ko man ma naan ko Bamba Fall du moroomam ma ne ko Bamba Fall moom Medina may tooñ xale bu góor bi di wax moom loolu mu naan ma Seydou Gueye moom affaire yi moom Seydou Gueye waa kër Seydou Gueye la bokk moom Seydou Gueye la àndaloon na ci groupe Seydou Gueye la bokk léegi man may wax ak moom loolu léegi ba may jóg di jël image ma jël calpe bi ak xaalis bi jox ko bu ma ko joxee xaalis bi rek bu ñu ñëwee ba ci centenaire bi man seen naa ko mais dama ne naa tourné ginnaaw ñoo bokk oto ci ñuy demaat ñoo yéeg waa ji boobu laa ko gëj a gis Mouhamed Ndiaye ba nii may waxee yow gisuma waa ji 300000 la mais tegal na 300000 li de xaw ma ñaata la tegal mais am na ay pièces yaa ngi fi ci pochette bi ak ay carte visite ngi fi ak carte d'identité bi ak yeneen papier yu nekk ci biir calpe bi mi ngi ci yëpp a ngi ci biir calpe bi yëpp a ngi ci xaalis bi rek 300000 yi tegal na parce que 40000 yi moo nekk ci kaw 263000 xaw ma 265000 moo nekk ci biir calpe bi 40000 yi moo nekkoon ci kaw 40000 yi 5000 la 5000 la ba mu nekk 40000. léegi rek man dama koy wax na ko pour mu andi xaalis bi parce que man maa ngi ay image am maa ngi ay image am ci sama caméra léegi rek bu fekkee ne bëgg na jàmm na andi xaalis bi bala maa jël image yi di ko partager ci télé yi wala internet bi léegi rek na andi xaalis jaamur bi parce que man mii di wax ak moom moomuma xaalis bi moom xam na ne moomuma xaalis bi gis na xaalis bi bu ma ko xale bu góor bu ma koy jël ci xale bu góor bi gis na loolu léegi rek na andi xaalis bi bala maa jël ay image am du ko dugal ci internet bi bu dee rek mu ngi may dégg na andi xaalis bi bala muy am ay problème ak man parce que man su fekkee ne toog naa ba suba andiwu xaalis bi dinaa jël image yi publier ko ci télé yi dugal ko ci internet bi rek mais dinaa ko xaar ba suba ci ngoon bu andiwu xaalis bi naa ko dugal ci internet bi def ko ci télé yi rek bala muy egg foofu rek na andi xaalis bi na andi xaalis parce que xàmmee naa ko parce que ay image am ngi nii capturé naa ko def ko photo image yaa ngi nii ci man nag. non mais xam naa kooku dafa. tey ci ngoon dafa jàppoon ci liggéey bi. tey ci ngoon. donc waa ji dafa jàpp ci liggéey bi. waaw dafa nekk ci liggéey xam nga boo nekkee ci équipe bu campagne di tourner ak yooyu. waaw vraiment dafay tar. donc xam naa dafa nekk ci liggéey boobu rek. boo déggee mu ne démb ci ngoon. tey ci ngoon bu ko andiwul maanaam loolu démb ci ngoon la woon. défileel nga dem waajaa ngi nii. waajaa ngi nii. dem na ci ay photo yu mat juróomi photo yooyu. beneen côté ba waaw dafa nekk ci. mi ngi noonu. dafa nekk ci liggéey bi. comme dafa nekk ci équipe bu campagne dafa nekk ci liggéey bi ma xool ko. dafa nekk ci liggéey bi loolu mooy lan. mi ngi sol chemise bu carolé non dina ko indi. mais dafa jàpp rek. yaakaar nga est-ce que xam nga ko ci dëkk bi. am na ku ko fi xam ñii ñëpp xam nañ ko. kii comme Medina la dëkk kii xam na ko. Ablaye Diop xam nga ko. waaw kon nag xaalis ba dina feeñ. kii man kii xàmmee naa ko de booy. waaw ñun ñëpp xam nañ ko. kon nag. Medina la dëkk. ak réewam ju neex ji. bëggoon nañ ko yóbbu. bu xoola réew waa ji. jarul ñu ko koy publier. ndax waa ji xam nañ ko fi jarul nga koy publier. xalaas ba dinaa ko bëggoon a dugal. mais comme demee na noonu. non dugalal xaaju kanam gi rek. déet ëpp naa def comme solution ñëw na kay Ablaye nee na xam na ko solution est-ce que xaaj ba jeexul. déet bu jeexee déet xam naa ne na ko andi daal. acca bismillah bu ci topp. ban bi kii daal. jëkkëram a nekk bitim réew. bëgg koo yóbbu. mbokk yi ni ko yóbbul sa rakk ba pare. jabaram. waaw
mbokk yi bala ngaa yóbbu sa jabar. waaw da nga yóbbu sa rakk ba pare. mu yóbbu rakkam tabax kër baayam. defar li ko war lépp ca famille ba nii léegi mën naa yóbbu sama jabar ak samay doom ñun ko bu ko yóbbu. du sax. ah bu ko yóbbu li mooy li xew Sénégal rek. man su ma nekkoon bitim réew. samay frère rek may dégg de ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. man su ma nekkoon bitim réew ak sama jabar. bala maa yóbbu sama benn frère. damaa yóbbu mari yóbbu samay doom ba pare doog a yóbbu samay frère. ay waay Ndoye waay. loolu de man nëbbatuwuma man Ndoye Bane man su ma nekkoon Italie. waaw. ak man dong liggéey ba am fa lu ma ko mën a yóbbu damay yóbbu sama jabar samay doom parce que sa frère bi nga yóbbu su mënee day yóbbu jabaram ak i doom de. gis naa benn waaye bu mu daal ñu ne ko bul yóbbul ngóor góor a jóob mii góor a jóob nangam yóbbu ko rakk na xaw ma yéen a bokk ndey ak baay. mu yóbbu góor a jóob def ñetti at. ñu ko léegi yóbbul Samba Jóob mii sa rakk yow. ngir ab famille noonu la ñuy toppante. mu leen yóbbuwuma Samba Jóob sama jabar lay yóbbu. nañ bàyyi affaire yi jabar du caaxaana jabar kii doom du caaxaan nit ñi nañ leen bàyyi ñuy def li nga xam ne moom lañ sentir. mu yóbbu rakk ja ñu ni ko sa jabar. non nañ déglu ba pare nañ déglu ba pare. damaa am sama jëkkër bu dem bitim réew waaye balaa muy dem fekk ñu sëy 5 ans ñu am ñaari doom fin 2002 mu dem yàlla def 2002 2003 mu egg 2005 mu ñëw fekk am na ay kayit yàlla def nag bala ma ñëw fekk mu ubbeeku bu baax bu mu ñëwee nag ma amaat benn ëmb ndek ëmb yooyu yàlla def ko ñaar cheikh léegi mu dellu patron daf ko waxoon na ma pour ma liggéey ak moom foofu si kii bi restaurant bu mu doon liggéey ndax patron bi daf ko bëggoon ku jigéen ki léegi nag mu ne kooku ñun de suñu foofu coono bari na fa léegi balaa may indi sama jabar damaa bëgg nga jàppale ma indi sama rakk bu góor ngeen jàppale ma am contrat kii pré contrat ma indi ko kooku mu ne ko boo amee pré contrat bu ñëwee dangay génn liggéey bi te yéen day ngaa signal contrat fii ko léegi nag ñu lijjantal ko ba mu sotti mu ñëw jël si rakkam yóbbu ko mu tabax kër papam ba pare après mu gëstu mu ne léegi famille bi man sama jabar ak samay doom léegi laa bëgg a yóbbu léegi nag famille bi ñu ne ko jabar boo ko yóbbuwee bitim réew day yàq sa diggante ak sa mbokk loolu waroo koo def mu ne déedéet yóbbu naa samay rakk kii bu may seel fekke aw ma dara mburu tappal la ko laa doon dàkk ba tey yàlla def na ma ubbeeku léegi nag bàyyi leen ma rek ma yóbbu comme que yóbbu naa samay rakk tabax naa def naa yépp lu ma waroon def bàyyi leen ma léegi ma yóbbu sama jabar ak samay ñaar doom ma bàyyi fi ñaar doomi famille bi ñu ne ko jabar boo ko yóbbuwee bitim réew day yàq sa diggante ak sa mbokk loolu waroo koo def. mais ban daal. doy na waar de. man ban kaa la ma def. ban lii sujet la boo xam ne. sujet la waaw sujet la. am na ñu ànd ak yow. waaw parce que jigéen moom bu ñu la ko xasee ba may. waaw. loo mën may la nit ak ay noppam. loo mën ci teral ko defal ko teraanga góorgóorlu ci. may la nit ak ay noppam. jeex na xam nga par exemple tey ni nga ne yóbbul say frère moom ku jigéen ki bu koy frère am yóbbuwoon doo ci jote. waaw. kon d'accord naa. waaw booba takkagoo ko. waaw non dama lay wax rek par exemple bu ko nekk yóbboo say frère kon nit ñi duñ gisante Sénégal ko màgg dem. waaw waaw. est-ce que comprendre nga. kon d'accord naa ci boo amee soxna. waaw nga yóbbu ko. am na ñoo xamante ni sax dañuy bëgg seen doom am yenn nationalité ba tax na seen jabar bu tollee diggante dañ koy fexeel mu dem bu demee mu aussi foofu. donc d'accord naa foofu et puis c'est tout à fait normal te xel nangu na ko. te ku nekk jigéen defal ko. waaw. ñi koy daw xëy na am nañ ci expérience. yóbbu nit mu dem. doo ko gisati. wala mu dem ba foofu di la jaay ne ëppatoo ma doole. baa mu dem c'est-à-dire lu nit di daw rek parce que dund nga ko baa gis ko ko dund. pourtant frère yaa moo tax fi mu nekk nii. non frère yi ñu ngi def lu pire loolu. frère yaa ngi def li gën a garaaw na ku nekk def li dal sa xel rek. moo gën de. yow daal boo nekkee sa frère gis ne sonn na te déggal na la boo ko jàppalee bu yow boo mënatul dina la jàppale rey ci sa bopp pour mu dem. waaye bu la leer ni kii ci kër gi ngeen nekk boo ko yónnee mu bañ bu la loo ko wax du ko def boo ko yóbboo torox boo amee soxna it mu leer ne kii maanaam yéene na la àdduna ak li ci biir bu sañoon ngeen yokk loo mën ci jàppale ko mais bu la wanee tànk yooyu waxuma la waaye bu dee liggéey di fayee ko 30 000 rek mu feeñ ci kanamam jarta sori bopp maire yi paa yi rakku jëkkër yi rakku jabar yi njëkk yi ni ñu génn ci ñaari nit ñuy sëy
mais non ñaari nit ñuy sëy yoonu ñëpp ci la. waaw ñun ñëpp ci la mais la may defal ñooñu ñëpp ci bokk. non Ndoy avant ngay sëy ak moom Ndoy. waaw avant ngay sëy ak moom ñun ñoo nekkoon ak yow. waaw avant ngay sëy ak moom. ñun ñoo nekkoon ak yow. waaw Ndoy mënuloo ñu jàpp la ci loxo yóbbu la école déglu ma rek ba ma pare. mënuloo ñu jàpp la ci loxo yóbbu la école. mënuloo ñu jàpp la jàngal la alxuraan. mënuloo ñu fayal la nga jàng ba mën a liggéey. kon demain boo amee jabar. nga ne sa yoonu kenn nekku ci. loolu du noonu. da ngaa ñëpp ci lañ bokk. dama ne su ma nee yoonu kenn nekku ci c'est-à-dire mooy ma jënd sama or. sunu waa kër nii lu tax ngay jëndal sa jabar or. ma am sama paas war a yóbbu sama soxna Italie. wala Makka ñun moom lu tax nga yóbbu sa jabar Italie wala Makka. comprendre nga man loolu laay wax seen yoon nekku ci sama jabar la fa may téye maa ko xam fa ma koy téye moo ko xam la ma jaral maa ko xam. oui ma jabar la ñuy wax soxna la ñuy wax de soxna. oui ma yaa ko ku bàyyi kër ndayam kër baayam kër léppam ñëw sëy si ci yow. moom mi sax li mu wax teg ko fenn. nañ waxante dëgg nag. dama ne Mohamed. waaw mënoo ni sa sëy ak sa jabar sa yoonu yaay newu ca. non yow yaay papa la bokkoo. papa ak yaay waxuñu ko. non ma ne. su dee yaay ju baax nga jëndal sa jabar or danaan day ànd ak yow. man de sama yaay loolu lay def xam nga yëf yi du woon or. waaw xam nga yëf yi. wax ji or indiwu ko defal nànk rek. dama ni. waaw mënoo am sa jabar. waaw. dégg nga ma. waaw. ne sa yoonu yaay ak sa yoonu. non déglu rek. papa ak yaay bokk. waaw déglul. non sœur ba cala. sœur bi da bokk ci. waaye dégg ñoo ñooy seytaane yi nag. waa ban. ñooy tas kër yi de. ban defal nànk. doxalal. ban. bi nga nekkee ci kër gi amoo jabar ku la doon fóotal. ku ma doon yenn saa yi may fóotal sama bopp. waaye yeneen saa yi sa rakk moo la doon fóotal. sama rakk ma yoroon. waaye mënuñu sax fóot ay xale lañu woon. waaye ban c'est que yow mënoo jël exemple bi ci yow rek newoo ci réew mi. man sama mag daa teel a sëy. waaw defal nànk yu ndaw. waaw wuy ma waaw doxalal waaw. ma ne. waaw am nga ñu la doon fóotal yow rek fóotoo sa yére. mais dañoo war a fóot sax. waaw dañoo war a fóot. waaw waaye ñooñu doon la fóotal tey. waaw sa jabar bu sëysee. waaw daf leen a war a respecté. te am lu mu leen am. da leen a war a fóotal. waxuma daf leen war a fóotal nànk rek. da leen a war a respecté. waaw jox leen cër. looluy dëgg ndax yow mi nga xam ne bi nga xamee ni mënoo. waaw yoroo. waaw ñoom ñoo nekkoon ak yow di togg ngay lekk. ba toll nii. waaw ba gis ko mën koo takk. waaw dëgg la. waaye nag loolu nag du raison ñu war a dugg ci sama ménage naan ma sa jabar war koo yóbbu Italie. Boubacar oui ma xam nga lu tax ku la jox raxasu doo ko naan. waaw parce que loxo yee ca bari. waaw ay loxo lu mu bari mu yàqu. ma ne man de li ma wax ayut dëgg la njëkk yi bëri nañ problème sœurs yi bëri nañ problème. non du seen yoon newul bëri nañ problème de ay problème lañu. waaw ay problème lañu. seen yoon newul ci biir maanaam yëf ya. waaye seen yoon a nga ca. déggoo ma de. non tànk day tàjjee ko ba ma banku. déglul ma wax la. waaw ci sa biir néeg yaak moom. ak la nga koy defal ak la ngeen di dundee. soxlawul sax ñoom ñu koy xam. waaw soxlawul ñoom ñu koy xam. waaye soo ko bëggee yóbbu dinañ ko xam. waaye defal nànk rek ma ne. waaw da ngay defar sa yëf bu mu mat. waaw nga ne leen suba sama jabar dafay dem daf may rejoindre. waaw ñu ne dañ moom day dana làqato. waaw bu yaboo. moom de léegi ñi bokkal ndey ak baay sax lay làqato. ka ca mag mooy jug dem ca sëriñ. waaw. waaw léegi boo jël lépp non jël lépp kër ga te tayle ko ngir femme bi bañ a dem première erreur. waaw wuy ma ñaareel bu ñu ko yóbbulee ba mu sotti. kenn du ko def ci kenn du ko yóbbu ci sëriñ. ma ne na ku nay gérer sa sëy. aéroport lañ lay dëppee aéroport fa lañ lay dëppee. gis nga sœur yu baax yi. waaw ak rakk yu baax yi. waaw lu seen càmmañ defal seen jabar ci lu baax dañ cay ànd. ak yaay yu baax yi ak papa yu baax yi. mais dafa am ay sœur yoo xam ni dañu jalouse ba mu ëpp. ay frère yoo xam ni dañuy wujje ay frère góor laa wax dañuy wujjeeg seen jabaru frère bi. mais ban kañ nga dof. nit yàllaa ko bindee noonu. waaw mais nag loolu nag ñun ñu leen di yee comme ni ñu yee xale yi ci indiscipline. waaw noonu la ñuy yee ci. ma ne nit yàllaa ko bindee noonu. yee ni leen seen yoon nekkul ci jabari jàmbur. mais yow kii ngi yóbbu jabaram fexe la yóbbu sa jabar. am na benn rabkat bu rab lu am solo. waaw nee na bopp sa bopp kenn talatul mbokk. ma ne mbokk juum na. bopp sa bopp waaye mbokk yi ci lañ. mbokk yi ci lañ mënoo fexe ba bàyyi say mbokk. waaye boobu bés boo bàyyee say mbokk boo dee di nga xam ku lay suuli. boobu jàmbur yee lay suuli. te duñ la sang bu baax. duñ la muur bu baax. duñ la bàyyi say mbokk rek nga xam. bàyyi say mbokk erreur la de. waaw moom laa koy wax. bàyyi say mbokk erreur la. rappeur boobu juum na. wuyu ma bàyyi say mbokk erreur la. waaye fi mu nii ku nekk ci tolof tolof say mbokk la ko teg. jërëjëf Ban. dëkk temps yi jamono yi ku am ci ay problème say mbokk ñoo la ko teg. te jiwoo leen lool de du loo leen ji. jërëjëf Ban. say mbokk ngay teral ba pare ñu toroxal la. jërëjëf Ban. Ban te xolal ñooy lekk sa alal ba mu jeex. te loolu xoolal naan leen moo daa daanu de.
yoratul dara di ñaw. xamoon nañ ko jabar xamoon nañ ko jabar ji nii nii. non kenn ku ci nekk am na première li ñu njëkk mooy jabar jee ko jigu ko daa ay gaaf. fekk ñoom ñooñu ñoo ay gaaf. baan réew mi daa toj de. man daal ndaw si. waaw wax na. waaw ku góor ki. waaw na yóbbu jabaram. na ko yóbbu. non d'accord naa ne yóbbu jabaram bu mënee yóbbu ay doomam. waaw mais baan. waaw sa sœur ci kër gi. waaw ci la bokk. ci la bokk. sa yaay. waaw ci la bokk. non ca ci la bu baax. bokk Boubacar wax ju yàqu la yàllaa leen ci boole. du waaw. moment ci où la bokk bokk. ngeen dere rek yàllaa leen ci boole. wuy ma. lu yàlla boole nag kenn mënu koo taaxale. yow mais waaw sa sœur bi mën togg bi nu mu tudd. te doon togg dëkk ba sa sœur bi nu mu tudd. wax ma rek nu mu tudd. non bëri sër. waaw non am na si koo xam ne moo dàqoon togg. ñëpp mën a togg. non dafa am koo waxoon ne ma wax ma nu mu tudd. ne ma moo ci dàq togg. waaw nu mu tudd. ñëpp mën togg Boubacar. waaw d'accord seen kër ñëpp mën togg d'accord mais wax ma rek. nu mu tudd. kan ci. ki nga ma waxoon ni moo sama mag wala sama rakk. sa rakk nga ma wax. benn mbeen waaw mbeen nga ma wax dafa mën a togg. waaw ah waaw. mbeen mënta boobu mbeen dalaa jox nga togg ba daa togg nekk ci waañ wi ñaq sebet waas ba nga toll nii waaw. sa jabar nga lekk ba suur sa papa wuti dépense sa jabar jooju nekk ci kër ga daa war a teral mbeen par force. mais dëkkuñu malheureusement. waaw mais da koy defal yu baax di ko yónnee tisi di ko defal lu baax parce que mbeen a doon togg di sonn ci yow ñaw. loolu d'accord naa au revoir. loolu baax. yow moom seytaane nga. Farof fen. d'accord naa ci. bu ci topp. kii jabaru nijaay ma ko sonal. pardon. yaa ne mbokk de. pardon. jabaru nijaayam moo ko topp rek marquage à la culotte. jabaru ndijaayam. waaw. moo ko topp moom. waaw. ana ndijaay ja. ndijaay ji day tukkee ko ñëw rek day dem ak ko ñëw chaque weer mu tukki ñëwaat. léegi ndaw si bëgg topp jarbaat bi. non bëgg amul bëgg de mi ngi koy topp. ma nga ca kaw day dem ca néeg ba. waaw ñu baal ma ci kàddu gi waaye dindi ba dara du ko wër. waaw. mu ne ko li ma bëgg boo ko deful fii laay yuuxoon danga ma doon siif. booy bi nee na am na benn jour dama ne ko yaa xam mu tàmbali yuuxu ma taf gémmiñ ci dóor mu daanu jug dem yoon. waaw mais sama néeg ku fa ñëw naan ma maa lay siif. waaw. booy bi na jéem a arrangé li mu wax lii mu wax yanuwul maanaam sama néeg munoo fa ñëw naan danga ma doon siif. non booy bi da ne ko. ah soo ma ki waxul loolu laay wax. ah nañ ko déglu ba. jox damay yuux nañ dem. man nag dafa am loo xam ne si dama koy dund ma ndax damaa nekk ak sama jabari nijaay sama nijaay day tukki waaye dafa nekk moom toujours bu sama nijaay tukkee boo ko fi bàyyee day dikk fekk si néegu daan ne su ma ko mu daal di yuuxu daan ne dama ko doon violé te wax dëgg yàlla loolu doon na lu métti loo xam ne si wax naa ba sonn mu bañ te toujours su ma ko nëwee ne damay wax sama nijaay ne dama ko doon violé te sama nijaay bis bu ko waxee loolu dina ma génne kër te man ak moom ñu fi nekk ma ne ko nag fa ma wax ak Ndoye Bane mu jàllale ma lii xalaas ndax nga mën maa bàyyi mu ne ma bu ko wax mu ne bu boo ko waxee naa booy sa nijaay dem naa nag lii nag bis bu ma ko jàllale xalaas bu ko déggee ma lii doon na lu ma métti trop wax dëgg yàlla man kay li ma fi indi mooy sama papa dafa gaañu sama yaay gaañu après sama nijaay daan may jël Fatma ma daal fay nekk loolu moom fa indi waaye moom toujours loolu la may sant di ma ko def loolu def na ma ko 3 fois nag ndax yëpp am na benn bis daa dem ba yuuxu mën naa daw fatt gi mi daan ko wax d'accord naa ndax sama gëm naa ne su ma ko deful mu yuuxu te boobaa duma am lu may wax ndax xam ngeen jigéen ak i pexeem xalaas. day na war de. te nag connaissant Bane xam naa ne lim ci dagg bëri na. waaw dagg naa ci lu bare kay. est-ce que. boo ñëwee Mouhamed Ndiaye daggaat ci li xam nga rek man moom li may jàpp ni demoon problème Mouhamed moom. su ñëwaatee rek xam nga. est-ce que. voilà mi ngi noonu mi ngi noonu waaye doon naa continuer waat ak waxtaan yu ak moom démb sax waaye yañ ca yokk. est-ce que. yañ ca yokk day dokkoor moo tax ma naan ko dindi. te boobu sa lii lu am la ay lu am la ci biir kër yi. waaw dafa am ci biir kër yi. est-ce que. des fois sax ndi jaay ci dafiy ne wala frère bi da ciy ne dafiy ne. biir kër gi loolu di am ci biir kër gi. te mais am na ñoo xam ne indiwoon nañu leen xalaas kooku tantaama ko sonal xam nga kii sax jabaru nijaayam la. waaw mais am na ñoo xamante ne ji seen tante moo leen di sonal seen jabaru papa. temps yii passé boobu su am na benn xalaas boo xam ne maag waa ji dañoo mujj xuloo. waa ji dafa ne ci biir kër far grand frère am. takk jabar indi ci biir kër grand frère am. grand frère bi am jabar. nee na ma ci waxam mu ni ma sama jabaru grand frère bi day farantu. mun ko am nga ci loola leer mun ma waaw parce que sama benn copain am lay génnal dem naa ba ca biir kër gis ko ca biir néeg baa nangam man ko noo def mun ma damaa dem wax ko sama grand frère bi sama grand frère bi ñu topp ko ba ami preuve ma ne ko yow nit ko bon nga.
yow est-ce que xam nga lu sa jabar nekkee yow biñ ko xamee soo doon nit ku baax yow da ngay woo sa jabaru grand frère génne ko ci waxtaan ak moom génne ko ci te sa frère du ko yëg yow su ne nii sa frère yow boole nga ko est-ce que taxul sëy bi tas ndaw saa ngi ci kër gi sëy ba léegi demul fenn sa grand frère moom la nopp xale bi la nopp même su fekkee day def loolu mais sa rôle moo nekkoon nga jéem a gérer affaire bi yow nga gérer ko fexe ko ci génne fexe koo yedd fexe koo kii ko defar ko ba mu affaire yi net daan ne ko yow est-ce que xam nga lu sa jabar nekke rek waa ji dër man ko suy génne te na nga ko topp comme ni nga toppee woon sa jabaru grand bi topp ko une semaine est-ce que waa ji dër daan ma non c'est-à-dire waroo waxee non man ko yow sa frère takk jabar tabax kër jëli la dugal la ci nga ñëw pour tas sëyam nga war koo jubantil voilà donc ko jubanti du noonu sama xam-xam bu ndaw de loolu laa ko xelal day na waar waaw réew mi day yëngu rek li muy def la jabar jay def kenn àndu ci mais yow su dafa am rôle boo war a jouer ci biir kër gi frères yi dafa am rôle bu ñu war a jouer ci seen kër grand frère yi mooy rôle defar su grand frère nag demee ba gisal boppam laa nga xam ne noonu mais bu boobaa sax defar weesu wu ci waaw su demee ba gisal boppam jigéen il faut que nit ñi di am benn question bu ñu posé bu nit ñëwee man su ma ñëwee yow ba nettalee lu bon ci buubs nee ma li nga def loo ciy gagné est-ce que waa ji lu mu ciy gagné tas si magam de loo ciy gagné yii nii ay bagages yu réer la waaw benn bi Modou Diop permet ma ngi fi El Hadj Medoune Diop permet ak carte grise otoom xam naa taximan lay doon El Hadj Medoune Diop ak assurance am ak yëpp El Hadj Medoune Diop na ñëw fay fii 2500 ci service commercial El Hadj Medoune Diop ma nga dëkk Face de l'Orme waaw permet ma ngi fii ak carte grise am ak assurance am ak yooyu kayit yëpp mi ngi fii ci RFM Mouhamed maa ngi lay gërëm bu baax a baax maa ngi lay gërëm bu baax a baax Boubacar di dellu masa waat waa Mbour waaw ndax ñi nga xamante ne ji ñoo ci faatu am na ñu ma ci xam am na ñoo xamante ne ji xam naa ñu leen xam ndeysaan donc Sénégal ñun ñëpp benn lañu yàlla may xol buñ ko muñee ñun ñëpp benn lañu ñun ñëpp ay mbokk lañu ñun ñëpp ay mbokk lañu c'est que kan baax loolu ñun ñëpp ay mbokk lañu loolu la ñu wutale ak yeneen dëkk yi ñun ñëpp ay mbokk lañu nga soo jëlee jaasi xàcc ko di ko dóor nit xam ni ki nga koy dóor nii sa mbokk la da ngeen a xamantewul koo taxawal di xuloog moom ak di xeex ak moom di waaj a xuloog moom xamal ni sa mbokk la dañ ko toppul buñ ko toppee mooy yow la Assane Ndiaye ak Papa Djibi Ba di wax naan topp mbokk mooy tax a xam loo bokk ak moom waaw topp mbokk waaw mooy tax a xam loo bokk ak moom waaw mais buñ ko toppee rek xam ni mbokk ngeen xam ay ñun ñëpp mbokk lañu Mbuur lu fa ne du ay lébu waaw bu wakaam lu fa ne du ay lébu waaw soo leen lébu yi soo demee lébu wakaam yi ñoo dem am nañ genn luñ bokk foofu waaw muy géej gi waaw bokk ci lébu gi bokk ci napp gi mooy géej gi bokk ci bëggub suuf lébu day bëgg suuf ñoom ñëpp ñoo bokk loolu ak jën bëgg jën ñoom ñëpp ñoo bokk loolu ñëpp benn lañ réew mi ñëpp benn lañ ñëpp bu ñu ne keroog jamakun ba ko kii indi séeréer yi invité ñoom ñëpp benn lañ ba Ligue Nicolas organisé waaw jamakun Senghor ñëw waaw séeréer si ñëw waaw ñoom ñëpp benn lañ bu ñu taxawee ñu xoolee ñuulaay yi sax xam ne ñun ñëpp benn lañ dafa am yoo xam dafa ñaaw bopp dafa ñaaw trop boo yëkkatee jaasi di ko dóor keneen sa mbokk nga koy dóor boo agressé keneen sa sœur nga agressé buñ ko toppee am na lu ngeen bokk déedéet soo ko rayee sax ca dëj ba di soo moytu sa yaay dem ca ma nga noonu te xamul te nga yaay foo jógee nga ne dëj bale laa demoon waaw nga ciy teg waaw te xam ni def nga xëy man daal état lay waxal na génn yat wi yàlla baax na ginnaaw lu xew ñu ni état na génne aw yatam na génne ak yat wi te bu mu ci am yërmande parce que ñii soo ki la ray moom amulu ci yow yërmande jërëjëf état bi génne yat wi jërëjëf baan jërëjëf di leen gërëm di leen sant dig daje léegi ci dëggantaan gannaaw jalgati xibaar tonton Adak si la mu ñel